الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه وخمنا débat bi léegi mu tàmbale ci minute ndaw rek bëgg fàtte débat bi ni muy tëddee mooy ku dugal audio na bàyyi ba ki ca des identifier audio boobu tontu ko ba pare mu dugalaat beneen mu demee noonu benn bi tamit ku ñu laaj ab question mu tontu ci question boobu noonu ñu ko laaj bañ koo dëb beneen ba tamit ñu yem ci noqtatul bahth di bañ ci bañ a génn képp ko débat bi ci li muy doon ñu yem ci loolu kese bañ ko génn bañ a jàll ci leneen képp koo xam ne génn nga ci mawdu bi ci noqtatul bahth nan la jéema waxaat fàttali na la yaa ngi ciy génn mooy ne audio yi nay diire rek entre 3-4 minutes bañu gudd trop te tamit nag bi ci mujj mooy incha allah lu fàttali doon rek débat bi nekk doon ci respect bañ ko def débat personnel nekkul xasante taxul jóg li jóg tax a jóge mooy leeral la dëgg gi donc ku ñu gis tamit muy xaw a jénn ci loolu nañ ko fàttali que nekkul problème personnel problème ci xam-xam la leeral masala bii nii ku nekk andi ci say firnde billahi subhanahu wa taala su fekkee ne mbokk yi ñoom pare nañ kon incha allah mën nañoo tàmbali débat bi barakallahu fi kon mën ngeen a tàmbali ñu fàttali rek ne thème bi ci yenn ci melokaan yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ne ahlu sunna jamono dañ koy saxal te ñu wuteeg ñoom di ko dàq kon puisque Oustaz Khalifa ci majmua bi yaay gan gi incha allah nan la bàyyi nga tàmbale daal di présenté wu donte xam naa ne ñi bari xam ne la waaye nga présenté wu sa bopp daal di tàmbale waxtaan bi Alpha daal lay tontu barakallahu fiik. waaw mbokk mi bala may tàmbali ni nga ubbee seetaat ko loolu duñ ci mën a def débat mooy yow da nga ne li nga xam ne ahlu sunna dañ koo saxal ñeneen ñi dàq ko dèjà yow saxal yow da ngaa joxe verdict te commencé gul yow kay bul fi saxal bul nangu ne kenn nekk ahlu sunna bu mu doon alpha bu mu doon xalifa bàyyil point yi ci suñ diggante rek su ko defee ñun ñu lijjanti ko mais bul ne débat bu commencé gul nga ne ñii ñooy ahlu sunna ñeneen ñi ñooy ñeneen ñi seetaat ko bu baax su ko defee ñu débat bi tegu ci yoon. melokaan bi mi ngi aju ci melokaan yàlla yi subhanahu wa taala kii taxawaayu saxal mooy alpha kii taxawaayu dàq ba mooy Oustaz Khalifa jàpp na ne kon noonu leer na incha allah Oustaz Khalifa soo mënee tàmbali bi idhnillahi subhanahu wa taala nga tàmbali barakallahu fiik. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. asalaamualeykum wa rahmatullah alquran ak sunna rek maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp damay ñëw direct ci xadis bi ma commencé woon keroog te xadis bi nekk ci Buxaari yi te yonent bi wax ne yadxaku llahu ila rajulayni yadxaku nag baatu ree lay tekki ñu ne waaye baat yooyu nga xam ne ay mbiri mbindeef la yooyu nga xam ne mbiri mbindeef la lu demee ne ki ree wala lu demee ne ki fàtte bu ko yonent bi tuddee ci wàllu sunu borom wala sunu borom tudd ko ci wàllu boppam dañ koy ta'wil comme ni ko borom xam-xam yi defee te ta'wil boobu mooy dañ koy ta'wil ci ar-rida war rahma maanaam reeg yi dañ koy ta'wil ci ar-rida war rahma li muy tekki mooy ngërëm ak yërmande keroog bi ma ko waxee nag Alpha dafa wax ni bu dee yonent bi dafa bëgg a wax ngërëm bëgg a wax yërmande di tudd baatu daxik ree loolu day mel ne kon yonent bi déggul arab mu wax ne ñiy wax loolu sax dañuy sosal yonent bi ne déggul arab bu doon looloo xanaa kon imam Bukhari mi nga xam ne moo ko ta'wil ci ar-rahma ak al-Xataabi mi nga xam ne moo ko ta'wil ci ar-rida xanaa kon ñoom dañoo sosal yonent bi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggul arab xamul nuñ koy waxe mi ngi bëggoon a wax rida bëgg a wax rahma bëgg a wax daxik te jàpp naa ne moom mii duma indil ci waxtaan wi ku gën a dégg xadis al imaamul Buxaari loolu jàpp gëm naa ne du ko fi indi waaw. waaw sëñ Khalifa xam nga ban heure a jot fii ci Arabie Saoudi minuit 16 te fajar gi dama am dars comme incha allah bu ñu mënoon bàyyi yenn détails ñu dugg bu bachara ci mbir mi. saa waaye daw xaju fi de damaa am ay darsa yooyu yëpp du fi amee tey da ngay toog amul daw da ngay toog amul daw.
alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala lu njëkk moom mooy ñun nu ñuy demee ahlu sunna wal jamaa moom jéem na boole boppam ci ahlu sunna wal jamaa baax na ñun ahlu sunna wal jamaa nu ñuy demee mooy wax ñu ngi koy jëlee ci alquran ak sunna saxal melokaanu yàlla wala dàq melokaanu yàlla ñu ngi koy jëlee ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa ñëw ngir leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir leeral alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir leeral nit ñi ay ñëw ci loolu bari na balligh ma unzila ilayka min rabbik ak yeneeni mbir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay melokaanu yàlla lépp lu jëm ci yàlla ci moom lañ koy jëlee léegi ndax d'accord nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour leeral xeetam wala dafa ñëw pour lëndëmal ab xeetam yaakaar naa képp kuy jullit da nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir leeral xeet bi yonente bi wax ci ñetti xadis yu gën a siiw ñëw ci reetaan sax yi nekk ci Buxaari yi nekk ci Muslim yeneen yi nekk ci yeneen kutubu sunan saxal ni yàlla borom bi subhaanahu wa taala day reetaan mu tudd daxik te reetaan ñëpp xam nañu luy reetaan ñoom ba ñu ñëwee ñoom ahlul bidaa ñu ne loolu day firi raxma ak rida ñu am la ñu toxal ci imaamul Buxaari alxaafiz ibnu xajar daal di weddi loolu ne raxma bu ñu ne Buxaari dafa firi sifatu daxik ne raxma la mu ne gisuma ko ci benn nusaxul Buxaari alxaafiz ibnu xajar loolu mu ne gisuma ko ci benn nusaxul Buxaari mu ne wax jooju mu ngi gën a wër ci alxataabi léegi mbokk yi ñu xool imaamul xataabi ñu xool kan ci salaf as-saalix bu ñu waxee salafu saalix moom alqurunul mufaddala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam kan ci saxaabatul kiram moo firi sifatu daxik ne moom mooy rida wala moom mooy raxma loolu laa bëgg mu indil ma ko al ilmu qaala allahu qaala rasulu qaala saxaaba su fekkente ni ñii nga xamante ne ñoom ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom moo ñu indil diine moom daxik musul wax ni moom mooy raxma da koo bàyyi moo tax salaf daan wax ni amirruha kama jaat nusuusu sifaati na ngeen ko romb da ngeen ko bàyyee ni nga xam ni noonu la ñëwee maanaam ñu bañ ko ta'wil parce que Buxaari la waxoon léegi mu ngi sukkandiku ci xataab parce que man maa ko tuddal xataab yi moom waxul woon xataab yi man bu mu ñëwee man maa ko corrigé xamal ko di wax ji waxu xataab yi la fekk keroog bu fekkee gaa yi ñu siiwul xam nañ loolu léegi imaamul xataab yi donte bu fekkee moom wax na loolu dafa juum ci waxam boobu donte xam nañu imaamul xataab yi ci borom xam-xam yoo xam ne ñu nangul la mais kan mooy man lazi yaslam min al xata kan moo mucc ci xata kenn mucc ci surtout ci ta'wil léegi nag dama ne laazimu wax ji nañu bàyyi xel bu baax laazimul qawl laysa bi qawl damal ci usul qaayda boobu laazimu qawl laysa bi qawl dama ne seen laazimu wax ñooñu nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fasaaxa te déggul arab bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëgg a wax raxma yërmande na daxik yonent bi ne yàlla day ree nam mu ci yërmande yonent bi turu daxik comme nee nañu imma yonent bi laazimu wax jooju day réeral xeet bi wala ñu ne imma yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggul arab wala mënul wax ñaar yi du ci génn benn léegi na mu indil kan ci saxaaba yi ak taabiin yi ñoom ñoo ta'wil ñi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ak fan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ta'wilee sifatu daxik ne reetaan mu firee ko moom mooy yërmande ak rida loolu bëgg naa mu indil ma ci ay firnde. waaw son bi xaar naa ko son bii nii xaar naa ko lu yàgg dikkul ba mu dikkee itam lim ci wax yëpp daanaka du dara daanaka dafa nga ba mu neex ko mu noppi déglul leeral yi may def mooy ndax saxaaba yi dañoo taalif ay téere sharxu xadiisu yonent bi yëpp ndax ñoom dañoo sharxu xadiisu yonent yëpp xadiis bu ci nekk ñu wax la luñ ci jublu
tegal foofu sa baaraam ma continuer ak yow wax ji nga wax ne saxul ne imam Bukhari moo ko wax nga ne moom moo ko ta'wil ci ar-rahma al-Xataabi ta'wil ko ci ar-rida nga wax ne wax jooji imam Ibnu Hajar daf koo weddi léegi indil ma nafs bi ko Ibnu Hajar weddee waaye bul ma indil lu jóge ci Google téere ba ngay dem léegi man danaa dugg ci Fathul Bari la Ibnu Hajar wax ca 6e xaaj ba danaa la dugalal page bi mais danaa ko lire balaa maa dugal page bi soo demee ca 7e xaaj ba beneen xadis ñëwoon na fa tuddaat ree Ibnu Hajar ci boppam al Asqalaani mi nga doon tagg mu ta'wil baatu ree gi def ko daxik def ko rida léegi problème bi nga am problème bi wahabi yu nay am mooy ñoom dañoo wax ne ree de luñ xam la ree kay luñ xam la muuñ lay doon wala xàqtaay kon boo ne reeje xaw ma nu mu demee tim kon da nga ne muuñ la wala xàqtaay kon yàlla dana muuñ wala dana xàqtaay ndax ree ñaar yooyu dong wala luñ xam la léegi nag ndax yéen da ngeen a gën a xam al imaamul Bukhari mi ko ta'wil ci rahma ndax yéen da ngeen a gën a xam al imaamul Xataabi mi ko ta'wil ci ar-rida ndax yéen da ngeen a gën a xam Ibn Hajar al Asqalaani mi ko ta'wil ci ar-rida léegi nag li ma lay laaj nas bi li ma lay laaj nga indi ko mooy loolu yi nga wax ne Ibn Hajar daf ko weddi indil ma page bi mu ko weddee Ibn Hajar bu fekkee loolu mu weddi dafa nekk ci al Fathul Bari kon Ibn Hajar wax na ñetti wax ndax ñaari wax ngi nii yoo xam ne maa ngi koy bëgg a dugal benn bu ci nekk Ibn Hajar saxal na ca ne ad-dahik riba lay tekki benn bi maa ngi koy liir su ma paree dugalal la page bi soo paree yow page bi ngay wax ci Fathul Bari na nga ko dugal waaye bul ma fotool lu nekk ci Google bul ma indil mbindum sëñ Google déglul fii Ibn Hajar dafa wax ne qaala al-Xataabi ad-dahku alladi ya'tari al-bashar indama yastaxifuhum al-farah aw at-tarab gayru jaiz ala allahi taala nee na ree gii jàpp nit bu bégee nee na loolu reegoo gii nga xam ne moom la nit di def nee na daganul ci yàlla wa innama hada mathalun duriba li hada as-sani' alladi yaxullu mahall al-i'jab inda al-bashar fa ida ra'awhu adhakahum dégg nga mu ne wa maanaahu al ixbaaru an rida allahi bi fi'li ahadihima wa qabulihi lil axar wa mujazatihima ala sani'ihima bil jannati ala ixtilaafi xaalayhima léegi mu wax ne waqad ta'awwala al Buxaari ad-dahik fi mawdi'in axar ala ar-rahmati wa huwa qaribun mu ne al imaam al Buxaari ta'wil na reek sunu borom ta'wil na ko ci yërmande nee na loolu yërmande lay tekki wa huwa qaribun mu ne wa ta'wiluhu ala ma'na ar-rida aqrab yaa ngi dégg waaye léegi nañ dem ba ci fin bi ca fa mu jeexale ndax loolu bu ma ko dugalee da nga ko lire ci page bi Ibnu Hajar moom ci boppam mu wax ne qultu wa yadullu ala anna al murada bi dahiki al iqbalu bir rida taadiyatuhu bi ila mu ne lii tegtale ne dahik liñ ci jublu mooy ar rida lañ ci jublu mooy baatu dahik dañ koo taadiyal ci ila parce que bokkul ak dahika ilayhi ak dahika minhu du benn nit ki ñëw nga bëgg gàttandu ko noonu loolu mooy dahika ilayhi ci lañ ko ta'wila bokkut ak dahika minhu mën ngaa toog benn barab di ree loolu la ibnu Hajar wax déglu ma waxaat la lim ta'wil wa yadullu ala anna al murada bi dahiki al iqbalu bir rida ta'diyatuhu bi ila taqulu dahika fulan ila fulan ida tawajjaha ilayhi talqa al wajhi muzhiran lir rida anhu lii mi ngi ci al-Fathul Bari léegi nag indil ma dalil yow fi da nga wax ne Ibnu Hajar daf koo weddi ci ban téere la ko weddee photool page bi nga dugal ko man lii ma wax nii maa ngi dugal page bi. Cheikh Khalifa donc léegi maintenant la ci topp mooy yow ak Khalifa yëpp lay adressé lii léegi laaj na la ab question bu si njëkk mooy ndax saxaaba yi ak taabiin am na kenn si ñoom koo xam ne moom sifatu dahik ta'wil na ko ci ar-rahma wala ar-rida soo mënee tontu ci loolu waaw wala déet comme noo ci tontoo après Alpha ñëw moom tontu ci li nga ko laaj ci wàllu ne indil texte Xaafiz Ibn Hajar bi nga xam mooy dàq loolu fekkee mën ngeen ma defal lii Khalifa nga tontu ci loolu Alpha tontu ci lële ñu avancer point par point. waaw jërëjëf mbokk mi maa ngi ñëw ci loolu man awma ab saxaabi bu ma xam boo xam ne ta'wil na ko waaye awma ab saxaabi bu wax ne kenn du ko ta'wil
yaa ngi dégg moom su amee saxaabi bu wax ne kenn waru koo tawil na ko indi man xamuma saxaabi bu wax ne boo xam ne tawil na ko waaye ndax bu ñu demee ci saxiixul Buxaari yi ak nit ñuy demee ci saxiixul Muslim di dem ci téere hadis yi ndax dañ naan ndax buñ ne damay dem ci Buxaari dañ naan demal ci téere saxaabi sàngam kon bu ñu la indilee Buxaari yi hadis boo xam ne Buxaari yi moo ko tawil soo bëggee jéggi Buxaari naan indil saxaabi bu ko tawil loolu jàpp na ay tappale la parce que saxaaba yi binduñu ay téere li nga mën a jël ci waxi Buxaari yi maanaam mbindum Buxaari yi moo gën a jàppandi mbindum saxaaba yi léegi nag li ma koy wax foofu lii mu ma indil du page lii ci Google la nekk yaa ngi dégg daf may fotool page bi ci téere bi dem ci lii mu gis nii ci Google man gis naa ko xam nga lii dafa safaanoog lii téere bi da ngay dem ca téere ba nga ubbi page ba mu tollool nga foto ko waaw nga foto ko léegi moom mi ngi joxe nee na ci 8e bi nekk page 632 léegi page 632 boobu na ma ko ubbil su ma ko ubbilaatee man danaa ko jox beneen page bu nekk ci Fathul Bari maa ngi jéggulu ci Fathul Bari ji may wax Fathul Bari la ñuy wax danaa ko indil beneen page bu nekk ci Fathul Bari baatu daxik ñëw Ibnu Hajar moom ci boppam tawil ko te waxul sax ne Buxaari yi moo ko tawil mu tawilal ko boppam ci Ar-Rida danaa ko indil beneen page boo xam ne Buxaari yi dafa tawil beneen sifa mooy sifatul wajhi daf koo tawil pour wan na ne Buxaari yi ci boppam daf daan tawil yii nga xam ne ay mbiri nit la waaw am na ci yoo xam ne ci mbiri nit yi du jaadu ci sunu borom ndax ree dañ koy saf saw dañ koy saf yooyu ba ci ñand yooyu yu ñuy saf la yooyu ñuy saf noonu amu ci lenn loo xam ne dana dal sunu borom loolu moo tax borom xam-xam yi tawil ko moo tax dégg gi muy wax dégg kenn du ko saf gis gi muy wax gis kenn du ko saf moom li muy méngale dafa méngaloowul lii imam Buxaari yi wax moo gën a wér te même imam Ahmad ci boppam moom itam day tawil sifaat yi soo demee ci Ibnu Kasir ci albidaayatu wan nihaaya loola ma nga ca loola bu ko waxtaanee laajee danaa dugal page bi man li may wax damay indi ay page mais du ma dugg ci Google di photo ay mbir yoo xam ne kenn xamul ban page la nekk léegi indil page bi na ma indil page bi ma ko laaj mais lii Google la ko photo gis naa ko comme ni mu ko gisee. léegi moom tontu wu ma ci samay laaj man dinaa ko tontu ci laaj lu mu laaj Ibnu Hajar mu ngi nii mujallad baa ngi noonu page baa ngi noonu mujallad 8 safha 632 ci yenn nu sax yi léegi moom nee na Ibnu Hajar ñetti wax la wax léegi maa ngi bëgg a grandir kii wam bi ba léegi mun ma ko xool mais dafa am ñaari laaj yu ma ko laaj ci ay wax yu mu wax dooma ne mboolee mi salaf tàmbalee ci yonente bi ba ci saxaaba yi amul koo may indi lu dul ñett naan ñoom ñoo ko tawil te kenn ki nee naa la Ibnu Hajar weddi na ko ku gën a am inaaya Ibnu Hajar ci saxiixul Buxaari yi gisuma ko te moom moo weddi loolu man ibra bi nekkul Ibnu Hajar lu mu saxal de ibra bi mooy Ibnu Hajar weddi na loolu ci Buxaari ne gisu ko ci benn nu sax ci nu saxul Buxaari man loolu moo ma intéressé ci wax ji léegi ñaari laaj bàyyi naa la ko kan ci saxaaba yi ak ci taabi'un yi ñoom ñoo ne reetaan bu yàlla di reetaan mu ngi firi yërmande ak ngërëm waaye firiwul reetaan indil ma ci saxaaba yi ak ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy taabi'un yi ku ko wax saxaaba yi lépp lu ñu firiwul rek c'est parce que loolu ñu koy déggee noonu la lépp loo xam ne firiwuñ ko amul benn saxaaba bu ko firi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firiwu ko mooy nam ko waxee noonu lañ ko war a bàyyee bu du woon loolu comme da koy firi moo tax Ibnu Abbas ba muy wax ci salaatul wusta ki nga xam ne moom moo riwaaxa dafa ne salaatul wusta mu firi ne salaatul asri mu wax salaatul asri parce que boobu bëgg na leeral mais lépp lu ñu leeralul bàyyi ko noonu mooy arab ba nam ko déggee noonu lañ ko war a déggee léegi bu ma wax ay Xattaabi bu ma wax ay Ibnu Hajar dama ne la li wax dafa leer yonente bi wax ne ni yàlla day reetaan yonente bi bàyyi ko noonu musul wax ni reetaan boobu yërmande lay firi musul wax ni reetaan boobu ngërëm lay firi saxaaba yi amul kenn ku ko tafsir taabi'uni amul kenn ku wax loolu atbaa yi gisuñu kenn ku wax loolu imam Malik du Shafi'i du Abu Hanifa a'immatul arba amul kenn ku ko tawil
nga bëgg ma tee tënk naan Xattaabi ibnu Xajar. léegi li ma la laaj sama laaj dafa leer de kan ci saxaaba yi wala yonente bi wala saxaaba yi ñoom ñëpp saxaaba yi du ñu toll seen adat nga xamante ni lim bi nu mu baree amul kenn ci ñoom ku mës a wax ni reetaan bi moom mooy yërmande te salaf wax ci sifaat ne amiruha kama jaat bàyyi leen ko comme ni mu ñëwee kenn firiwu ko léegi da nga may indil tegtal waxuma la sax ñëwee waaye ñëwal ci saxaaba yi wala taabii ni kenn ku firee sifatu daxik ne moom mooy yërmande jëlee ko ci ab saxaaba loolu mooy sama laaj ba léegi tontu woo ma ngay wiiri di wax fii ay waxoo fi dara ok man damay ŋàng képp kuy wax di nga ŋàng loolu amul problème say feem la ñun loolu min nañ ko ci yow li ma laaj dafa simple ñaareel laaj bi mooy nee nga ñun reetaan yëfu mbindeef la yàlla wax na ci nit ne fa jaalnaahu samian basira ne day dégg di gis yàlla saxalaat boppam ne day dégg di gis ne laysa ka mislihi shay wa samiul basir comme yàlla lu mu saxal boppam fii moom la saxal mbindeef léegi yow ci wax bi nga ne jëfu nit la reetaan yàlla saxal na loo xam ni jëfam la saxal ko mbindeef looy tontu foofu. sëriñ bi boo defee audio ba pare da ngay bàyyi ba ma tontu la yow li ngay laaj yii nii yëpp tontu naa ko problème bi mooy yow li nga wax ne Ibnu Hajar da koo weddi lii nga ma jox du dara Mouhamed Sill xoolal sa compte envoyé naa la foofu message li nga wax nii loolu du ay wax naan boo demee ca page boo demee téere jus u sàngam page sàngam déedéet da ngay def ni ma def man damaa dem ca téere ba photo page bi wan la li imam Bukhari wax wan la li Xataabi wax bul dugg Google di ma fotol mbir moo xam ne ci Google la nekk duggal ci téere bi nga fotol ma ko soo ma indilee photo bi ma indil la beneen bu Ibnu Hajar yaa ngi dégg léegi da nga wax ne ba ci imam Malik nga lim ba limaale Ahmad ibnu Hanbal nga ne moom it du ko def Ahmad ibnu Hanbal kay day tawil sifaat yi Ahmad ibnu Hanbal dafay tawil sifaat yi ndax wa jaa rabbuka moom dafa wax ne wa jaa thawaabuhu noonu la ko tawile boo demee ca Ibnu Kathir ca albidayatu wan nihaaya loolu ma nga fa léegi nag li ngay wax naan saxaaba yi ana ku ko ci masa def loolu daa nekk waxi caaxaan la rek saxaaba yi taalifuñu woon ay téere te sharxuñu woon xadisu yonent bi yëpp lan moo tax yow booy wut xadis ngay dem ci Buxaari te doo dem ci Aboubacar lan moo tax booy wut xadis ngay dem ci Muslim te doo dem ci Aboubacar yow lu tax tey nga bëgg a dàq waxi Buxaari léegi ñi nga xam ne dañuy tawil sifaat yi ay mubtadiuna lañ kon kay yow Buxaari moom tuumaan nga kan nee na mubtadia la ndax kullu shay'in haalikun illa wajhahu loolu Buxaari daf koo tawil wax illa mulkahu kon Buxaari fii tawil na fa fee tawil na fa bu ñu demee Ibnu Abbas ci boppam moom itam tawil na te ci sahaaba yi la bokk te tawil na léegi yow li ngay wax kon amul bopp fi mu toll nii amul genn li ngay wax amul bopp amul genn waaye balaa ngaa déplacer 1 mètre faw da nga ma indil page bi nga xam ne Ibnu Hajar ci la weddee loolu léegi loolu da nga ma ko indil. salaamaaleykum mbokk bi ok yow man dama jàpp ne rek yow xam naa ne boo nekkoon joué katu théâtre di nga ci réussir lool déggal leen ma waxi xale yi dama koy tëj mbokk yi man daal mbokk yi dégluwaale sama audio bi kii daal jarul topp nañu wax ci masala yi bidaa yi ak xuraafaat yi nga xamante ne lekk ba sa biir fees gént xëy naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma wala wax na ma nañu wax ci yooyu mbokk yi moo gën ay arab ay nangam dugg fii génn fële maa ngi ñaan daal mbokk yi kii bu ko ci kenn topp ci waxam yi moom nag mbërum saaga la mbërum xas la loolu moom foor na ci lool waaw foor na ci lool maa ngi ñaan mbokk yi nag buñ ko topp ci yooyu waaw ay dama koy tëccëg yow subhanallah la ilaha illa allah allahul mustaan yàlla nañu yàlla jubal la sawaay gis nga sa wiiri jaari ndaari bi yëpp nga bëgg a def man dama la jox rak mu jox la safa dama nga wër ko man Chaami la laa yoruma fii Fathul Baari page bi lu gën a am solo indil naa la mujallad bi indil naa la page bi te boo delloo ci xadis bi nga xam ne Buxaari fa la ko indi boo delloo ca charxul xaafis Ibnu Hajar di nga ko gis comme man indil naa la mujallad indil la page
da nga laaj ma indi la indi naa la bu fi indi ay tappale beneen bi comme mbokk yi leer na dégg ngeen ko nee na moom xamul benn saxaaba boo xam ni dafa ta'wil daxik firee ko rahma wala rida loolu la wax comme yaakaar naa yow ñëpp dégg nga comme moom amu ci delluwaay ci saxaaba yi amu ci delluwaay ci taabiin yi amu ci delluwaay ci atbaa yi lu dul mu ngi ci am delluwaay ci ay 4e siècle ak i 5e siècle comme qurunul mufaddala amu ci delluwaay léegi borom xam-xam yi nu ñu bëree ñëpp ñaata boromi xam-xam léegi man dinaa ko indil boromi xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo indi di saxal li nga xamante ni moom mooy ni yàlla borom bi subhanahu wa taala day reetaan te reetaan boobu duñ ko tawil dañ koy bàyyi noonu moom xam nga ñaata la fi indi ñett la fi indi te Buxaari bi warul wax naa leen lu tax warul léegi dinaa ko limal nag ay boromi xam-xam yu dul jeex ñoo xamante ni nee nañ melkaanu reetaan moom mooy reetaan kenn du ko tawil naan rahma wala leneen léegi tey sama laaj tontoo beneen laaj bi nee na reetaan dañ koy saf léegi ma di ko laaj wax dañ koy saf wala duñ ko saf tontu mu foofu wax dañ koy saf wala nañ ko saf léegi yàlla day wax moom nee na lépp loo xam ne dañ koy saf léegi yàlla day wax tayib wa kallama allahu Musa taklima wa in ahadun min almushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam allah léegi moom nee na yee dañ koy saf ay reetaan ay yooyu mbiru ñuy saf la mbiru ñuy saf kenn du ko askare la yàlla léegi wax dañ koy saf wala duñ ko saf ci même audio bi la bokk beneen bi ci même audio bi na ma indil ci saxiixul Buxaari foo xam ni Buxaari ci boppam moom moo ko taawil daxik ne rida wala rahma na ma ko indil ci saxiixul Buxaari. waaw son bi daanaka li mu fi wax yëpp li mu fi wax du dara presque répétition la def bu ne ma saamila laa yor bu ne ma lii laa yor indil ma page bi man dama lay laaj man page bi laa la laaj luy saamila laa yor Google nga yor jëlal indil ma page bi yow Ibnu Hajar nee na lii ñu waxal Buxaari Xataabi waxal ko amul ñu ne la indil page bi nga ne doo indi page bi léegi man tabaa bi ma yor page bi nga wax maa ngi koy dugal page bi nga wax maa ngi koy dugal nga wëral ma ba xam yow li nga wax ne Ibnu Hajar daf ko weddi mi ngi ci wala nekku ci kon dèjà def naa ne da ngay def jàpp naa ne fi mu toll làmbatu ngay def bi ci des nag mooy faw da ngay indi page bi mbokk mi yow mi diriger débat bi xaw ma sa tur num tudd taxawal na génnee page bi nekk ci Fathul Baari na photo page bi nekk ci Fathul Baari te Ibnu Hajar weddi ca waxi imam Bukhari jooju wax ne loolu Bukhari waxu ko loolu fan la nekk loolu da faw da nga may indil fu mu nekk ci Bukhari mais bu ma indil ay photo yoo xam ne Google la nekk page ba ca téere ba nga may indil léegi nag man maa ngi lay indil page bi gis nga sa tëlalal ji ngay def nii du la taxaraw li ma lay laaj da nga koy indi parce que doo fi wax say wax ba noppi ñu laaj la page bi nga naan man yoruma téere yoruma la déedéet dugal ci internet bi nga télécharger téere bi nga xool page ba fu mu toll comme ni ma def nga génnee page bi nekk watt ci digg bi ñëpp janoog moom xam ne alpha li muy wax dëgg la waaye bu dul loolu dañu xam ne alpha li muy wax du dëgg ala kulli xaalin qabla an tantaqila mitran la budda an tubayina lana ayna ankara Ibnu Hajar hada loolu moom alpha moom duma la mën a yeewi te loolu leeraloo ko il faut da nga koy leeral léegi nag man maa ngi dugal man téere 8 bi nga wax page bi nga joxe man téere bi ma yor maa ngi koy photo dugal ko mbooloo mi xool ko ñu seet ba xam yow li ngay wax mi ngi ci wala nekku ci waaw léegi page bi ma dugaloon nag moom liir nga ko boobu moom loolu nekku ci dese naa beneen page boo xam ne danaa ko dugal pour confirmer waat li may wax xool leen fii bu baax xam ngeen ne nee na woon ci huitième li muy wax mi ngi ci huitième xaaj bi mi ngi noonu gis ngeen page bi ma leen fotool nee na mi ngi ci page 632 page 632 mi ngi nii ci huitième xaaj bi liir leen ko ba xam li muy wax mi ngi ci wala nekku ci léegi alpha li muy def nii nu mu tudd alpha na wax li muy def nu mu tudd naka la nit di débat nga wax dara ñu laaj la ko nga ne ma nga ca téere sangam ñu laaj la nga man yoruma téere bi loolu waxi nit la wala waxi dof la
léegi nañ ñëw leeral lii beneen bi ci des am na question bu ma koy posé waat boole ko ci lii parce que lii daf fay bëgg a taxaw pour débat bi ak te débat bi dafa war a dox léegi moom nee na yàlla melokaan wi mu tudd comme ak bi yonent bi tudd maanaam baxik yonent bi tudd na ko rek kon yàlla day ree moom daganul kenn di ko tawil loolu danaa ci dellu siwaat ndax ñi wax ne kenn du ko tawil sax waxuñu li mu wax demal ca Fathul Baari yi dafa wax ne duñ ko tawil duñ jéem a xam lu ci yàlla jublu kon loolu kay mooy doo ci xam ne ree doo jàpp ne ree la ci jublu ndax dañ ne la doo jéem a xam lu ci yàlla jublu loolu mi ngi ci page bi ma njëkk a dugal su ko jaaxalee danaa liiraat loolu waaye question bi il faut ma poser ko te il faut dana ci indi tontu question bi lan la mooy yàlla dafa tudd ab baxik mu ne waaw yàlla dana ree mu ne yàlla dana ree kenn waru koo tawil waa déglul aaya bi may jàng nasullaha fa nasiyahum foofu yàlla tudd na fa baatu nisiyaan te nisiyaan li muy firi mooy fàtte léegi foofu dañ koy tawil wala duñ ko tawil comme que da ngay tere tawil léegi fa nasiyahum ndax yàlla dana fàtte nasullaha fa nasiyahum ndax yàlla dana fàtte tontu ma léegi benn nga tawil ko ak tawilu amil kufru ak tawilu amil kufru benn nga tawil ko wala nga génn ci l'islam tey jii loolu laa wax il faut nga indi ci réponse nag du ma nangu ngay def comme ni nga def ci page yu léegi bi naan ay yoruma téere beeg loolu du ay wax boo préparé débat dangaa dellu ci say téere dellu ci say marajan bind li nga war a bind soo waxee buñ la laajee da ngay dellu ci say marajan nga indi ko waaye yow lii nii dugg ci Google rek foto benn affaire loolu dafa wóor da nga sëriñ Google du sunu sëriñ demal ca téere ba foog page ba nekk nga indi page bi soo noppee nag nga tontu ma wax nasullaha fa nasiyahum comme que baxik moom kenn du ko tawil léegi nasullaha fa nasiyahum nisiyaan boobu danañ ko tawil wala duñ ko tawil. maaleykum pour présenter débat bi rek mooy tontu question bu njëkk ba Xalifa tontu na ci wàllu saxaaba yi beneen question bi des mooy fan la ci alfa lim laaj Xalifa su ci mu ne tontu fan la ñu won ci Sahih Bukhari fan la fa waxee ne ad-dahik mooy ar-rida wa rahma beneen question ba mooy sifatu sam wal basar bi ñu saxal yàlla subhanahu wa taala ndax yëfi mindeef la wala yëfi mindeef fekkee yëfi mindeef la pourquoi yàlla saxal ko boppam loolu tamit alfa laaj na ko bëgg ca tontu beneen mbir bi alfa mbokk mi lay laaj page nga photocopie ko page Fathul Bari daal di ko koy yónneel ci groupe bi soo mënoon tontu ci question yii nii bala ngeen jàll ci leneen barakallahu fi sëriñ bi question yi alpha posé man bul ma ko posé waat question bi ma posé alpha posé ko moom lee taxoon ma wax wut leen modérateur bu maandu posé ka question yi ma ko posé na ma indil page bi Ibnu Hajar weddee loolu ba pare kantaan li ngay wax sifatu samay loolu du lu ñuy saf wax du lu ñuy saf dégg du lu ñuy saf saw la ñuy saf ree dañ koy saf jooy dañ koy saf yooyu mooy yi nga xam ne ree bu la jàppee noo mën a def ree mënoo ci dara parce que loolu sifatu donf la jooy bu la jàppee noo mën a def jooy loolu sifatu donf la waaye wax nit mën naa wax du lu ñuy saf du par force mu wax boo ko tëg la xaaral ma dem waxi te ñëw déedéet tuur ndox da nga naan ma tuuri ndox ree da ngay ree yooyu yàlla amul lenn lu ko mën a ëpp bareeloo ko loolu moom tekka na lee bul jëlaat question yi ma posé woon ma leeral ko ba mel ne ab jant nga wëlbatiku waat di ma ko posé waat page bi ma koy laaj na indi page bi pour waxtaan yu mën a dox mais yow nga bëgg yow question yi muy posé nga bëgg di ma posé waat question yooyu te man ma tontu ci ba pare page yi bi ma koy lan ma yoruma téere bi moom nee na Ibnu Hajar weddi na loolu fan la ko weddee ana page ba du dugal page bi bu dugalee page bi man danaa dugal beneen page pour que ne Ibnu Hajar bu ko weddee kon moom sa xalaat na ko léegi li muy laaj naan nusxa bu imam Bukhari ndax loolu ma nga ca nusxa bu imam Bukhari fekk nañ fa tawilu imam Bukhari kullu shay'in halikun illa wajhahu daf koo tawil ci illa mulkahu kon kay imam Bukhari day tawil loolu kay leer na léegi imam Bukhari bu tawilewul parce que firiwul woon xadis yi moom xadis yi da ko doon nettali rek ci nusxaam mais xataa bi moo ko jëlee ci moom moo wax ne imam Bukhari nee na léegi nag alfa mënul toog fii daan ne xataa bi li mu wax du dëgg loolu mënul nekk te li muy wax naan xataa bi li muy wax amul xataa bi dafa juum yëpp nee na moom téere bi nga waxee moom gisu ko page bi nangu koo indi loolu mooy lan. ak Cheikh Khalifa soo mu ne may ngeen taxaw audio yi
bañ taxaw ci mbir yi ngeen doog a defee leen audio parce que audio yi mi ngi bëgg a rawante su rawante rek débat bi day jaxasoo kon barakallahu fikum soo ne mënee taxaw si audio yi ñëwaat ñu def ko nank-nank dama naan audio bii di ñëw xalifa tontul ci nangam mooy question ba alfa laajoon audio bi ca topp alfa tontul audio bi ci topp xalifa tontul ñu pare ci masala boobu demaat ci beneen masala soo mënee may loolu barakallahu fikum parce que léegi nii léegi mu jaxasoo donc defee. d'accord mais alpha moo jaxase débat bi parce que moo tegale audio yi bu defee audio dafa war a bàyyi ma def audio ba pare muy door a def moom itam yow itam da ngaa jubul maandu woo question yi alpha posé da ngay may rappeler di ma ko posé wax te tontu naa ci ba pare te question yi ma posé alpha doo ko posé lan moo tax loolu yow da ngaa war a jub te maandu lii alpha di wax ci page bii nee na Ibnu Hajar dafa weddi te li muy wax sax lii moom li mu indi nii sax Ibnu Hajar weddiwul li mu indi nii wallahi Ibnu Hajar weddiwul fii ci ki doon wax ji nee na Ibnu Hajar dafa ne man lii gisuma ko ci nusaxul Buxaari yi ma yor ndax imaam Buxaari li mu wax lépp ma nga ca téeram ba foofu wax ji nekkul foofu mais fu mu ko waxee parce que nangam ji gisuma ko ak nangam ji amul du benn. waa léegi fu mu ko gisee léegi ana page ba encore léegi ana page ba page bi anamu lan moo tax moom mënta dugal page comme ni ma dugalee page moom page bi mu wax ne ma nga ca man page boobu foto naa ko nekku ci point boobu fokk ñu wax ci ñu leeral ko. dafa laaj naa ko li nga ko wax li nga ma laaj moo tax maa bëgg ñu dem nank-nank mooy suñ demee ci question yi la njëkk a laaj ndax moo ko njëkk a laaj nga tontu ci question yooyu. def audio tontu ci première ba saxaaba ak taabiin yi ñoom fan lañu defee tawiru daxik su paree nga dolli ca la mu laajoon ci sama naam ak al basar ak beneen question bi mu laaj ci wàllu fan la ñuy fekk ci saxiil Buxaari yi ne Buxaari moom dafa tawil loolu yëpp beneen ba nag mu topp sa question ba nga ko laaj yow mooy mu indil la page bi nga xam ne xaafis ibnu Hajar foofu lay weddee ne saxiil loolu saxul ci benn nusxa bu saxiil Buxaari loolu dégg nañ ko waaye dama bëgg ñu def ko benn par benn audio par audio ci question yooyu ba ñu xam ne suñ fa jógee ku nekk dégg la waaj a tontu après ñu di jàll. nasiha boobu incha allah waaye nañ ko defee noonu incha allah nañ tontu question par question pour ñu mën a jàll loolu moo tax ma bëgg ñu mbiri ba jaxasoo man question ma dégg nga laaj alpha mooy dañ indil page bi te ba nga koy répété sànq ba tey fekkee daa am beneen question fàttali ma question boobu ma waxaat ko alpha incha allah. kon ñetti question yooyu noonu ci nga war a tontu dañoo bëgg tontu boo xam ne da ngay ñëw tontu ñu xam ne audio dafa benn audio boo xam ne da ngay tontu ci question boobu dafa benn audio ci benn question comme mu leer ñu xam ne kenn lu ci dellusiwaat ndax li mu jaxasoo nii ci nit ñi mën a jaxasoo ci man du ma ko dégg réponse ba su defee ne alpha nañu laaj ko sa question yow yi nga ko laaj mu tontu ca su paree ngeen jugee ci sifa boobu noonu ku nekk indi lañ ca war a indi yow pour saxal après ñu jugee ci loolu dem ci leneen wax naa noonu mooy gën barke. indil ma imaamul Buxaari fa mu waxee wax ji fu ko imaamul Buxaari waxee ci saxiixul Buxaari ne daxik reetaan moom mu firee ko yërmande ak ngërëm indil ma ko ci saxiixul Buxaari mu nekk lafzu Buxaari bu leer sinon yow tamit say tuxal yi du ma ko jël dafa yomb léegi nee nga yàlla mbir yu ñuy saf kenn du ko saxal nee nga wax nee nga dégg-dégg nee nga ay reetaan ay mer yooyu mbir yu ñuy saf la léegi wax dañ koy saf wala duñ ko saf tontoo goma ba léegi tontu ma. mbokk mi damaa jàpp ne ay tappale ngeen di def saxaaba yeeg taabi'oona yi tontu woon naa ci waxoon naa leen ne la man gisuma saxaabi boo xam ne da ngaa firi hadis bi ba koy tawil ak di ko ñàkk tawil yaa ngi dégg gisuma benn saxaabi bu firi hadis bi ba koy tawil ak di ko ñàkk tawil xam nga hadis bi kañ la ñuy wax waxi tawil bañ ko firee yaa ngi dégg kon boobu leer na waaye bu dee tawil saxaaba yi daan nañ ko def. ndax ibnu abbas tawil na yawma yukshafu an saaqin firi na tawil na yawma yukshafu an saaqin loolu mi ngi ci boo demee ci suuratul xalam da nga fekk mu tawil ko kon saxaaba yi daan nañ tawil ndax ibnu abbas tawil na imam buxaari mi mu wax ne tawilul te imam buxaari tawil kullu shay'in halikun illa wajhahu muy illa mulkahu mu nekk ci saxiihul buxaari nekk ci fathul baari page bi nekk ne ak man bu la neexee ma dugalal la ka léegi te moom li muy wax mënta dugal benn page bi ma koy laaj na ko dugal beneen question bi ma ko posé woon te nga di ko fàttelu te fàtte woo ko mooy dama koo laaj ne baxik su fekkee kenn du ko tawil
léegi nasullaha fa nasiyahum nisiyaan googu yi nga xam ne yàlla moo ko tudd fa nasiyahum nisiyaan googu dañ koy tawil wala duñ ko tawil kon dañuy saxal ne yàlla dana ree ndax yonent bi tudd na ree buñ noppee ñu saxal ne yàlla dana fàtte ndax moo ne nasullaha fa nasiyahum kon yàlla dana fàtte loolu la alfay saxal kon buñ paree mu saxal ne yàlla dana feebar ndax yàlla moo ne woon maridtu falam taud nii ñu ne comme que léegi nag ree yàlla xamuñu ree nu ree jay mel waaye dana ree daan ne feebaru yàlla xamuñu nu wopp jay mel soj lay doon wala grippe waaye dana soj xamuñu nag nu soj may demee dana grippe xamuñu nag nu grippe bay demee léegi nasullaa fa nasiyahum ñu ne yàlla léeg-la mu palaane dana fàtte waaye xamuñu nu fàtte gay demee il faut mu tawil lii tey wala mu génn ci l'islam tey jii waaw loolu posé ko question boobu parce que sa jeng wengal ji yëpp dëng yaa gën a dëng gëlee mu pël na leeral ngeen baal ma yéen pël yi mais mbokk mi dafa xaw a dëng na leeral li ma koy laaj na ko tontu parce que man boo jubadee dama la koy wax ci biir débat bi pour nga tegu ci yoon wi li ma koy laaj na ci tontu waaye bul bëgg moom li may laaj ma di ko tontu te moom du tontu li may laaj. dugguma ci ay wajh ak ay yooyu dugguma ci de ñun ci daxik la ñu nekk yow yaa teg démb say point nga indi daxik nga indi nisiyaan nga indi yat daxik bii ba léegi jógeegul fa. xam nga ngóor si li muy def fi mu toll nii gisa boo gisee audio yu bari yi muy wàccee nii dafa bëgg a lëjal débat bi mais débat bi du lëj de débat bi du lëj da ngaa wax ma indil la fu ko imam Bukhari yi waxee ci téere bi ci nusxatul sahihul Bukhari dama ne la lu leer laa la indil Xataabi ci boppam moo wax ne Bukhari yi nee na te ba muy wax Bukhari yi nee na waxul ne Bukhari ci sahihul muslim la ko waxee ci sahihu Bukhari la ko waxee Xataabi moo nettali li Xataabi nettali Ibnu Hajar tuxal ko indi ko ci Fathul Baari ma tuxale ko ci Fathul Baari indil la ko fii xam nga ko war a indi yow mi wax ne nag loolu yi Bukhari wax Ibnu Hajar weddi na ko yaa war a indi page ba mu ko weddee ban téere la ko weddee ak ban page la ko weddee yoruma téere bi du ay wax parce que xanaa yow ba mu koy weddee xanaa jàng nga fa mu ko weddee téere ba mu ko weddee xanaa yow waroon nga xam turu téere bi nu mu tudd kon suñ la laajee téere bi war ngaa mën a photo téere bi nga indi ko il faut ñu xam loolu ba ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da nga koy fekk ci téere xadis yi da ngay dem ci Bukhari fekk fa mais buñ naan la indil téere bu ko yonent bi waxee loolu mooy waxee lan mais da ngay dem ci téere fekk fa wax joo xam ne boroom xam-xam moo ko jëlee ci boroom xam-xam tuxal ko boroom xam-xam tuxale ko ca moom ma jëlee wax jooji ci téere boroom xam-xam boobu indil la ko photo ko teg yow nga ne loolu amul ba pare amoo lu ko weddi ana indi page bi indi ban page la ko weddee loolu da nga ciy tontu soo paree nga ne léegi su fekkee kenn du tawil parce que wajhu bi ngay bañ a dugg da nga ci dugg da nga dugg ci wajhu bi ndax da nga yow da ngaa jàpp ne yàlla wajhu kanam la am te yàlla nee na woon wasna'il fulka bi a'yunina te a'yun yow bët nga koy firé doo ko tawil kon a'yun mooy bët yu bari yàlla ak kanam la am goo xam ne bët yu bari ñoo ca nekk kanam goo xam ne kenn xamul kanam lu muy nuru yow ku la jox këyit ak biig nga desee yàlla ku la jox këyit ak biig nga desee yàlla léegi dama ne indil ma page bi mu koy weddee man nga koo indi wala mënoo koo indi page bi ko Ibnu Hajar di weddee man nga koo indi wala mënoo koo indi man loolu laa lay laaj soo paree nga tontu ma ci nisyaan nasullaha fa nasiyahum comme que yow da ngay bañ ko tawil daxik su ma ne la woon sax waa d'accord léegi daxik nañ ko bañ a tawil léegi nisyaan nag moom fàtte nu ñuy def léegi bu boobaa nan ngay def léegi kon saxala na su fekkee amoo page yow li ngay wax xanaa jàng ko ci téere man de wax dëgg yàlla su doon damaa jàng dara ci téere ne la lii jàng naa ci téere sangam soo ma ko laajee man na maa indi téere ba duggal ci fuula yi da nga jaxasoo parce que amoo tegtal ci li ngay wax alhamdulillah léegi xam nga man ba léegi ñu ngi ci daxik nekkuñu ci Bukhari sifatu nisyaan ak nasullah fa nasi loolu bu ñu jàllee ci point bi buñ ci waree ñëw luñ la ci tontu nañ la ko tontu ay maritu falam taxut nii fi yàkkamti nga ñu àgg foofu mais boo fa àggee sab gàcc la li ma la bëgg a wax mooy dafa clair ba tey tontu ba ci laaj yi ma lay laaj indil ma Bukhari ci boppam ci saxiixul Bukhari wala ci ay yeneeni téereem fu Bukhari firee ne reetaanu yàlla mooy yërmande ak ngërmande waaye firiwul reetaan indil ma ko ci lafzu Bukhari
ci loo xam ne Buxaari moo ma ko wax yi nga indi fii yëpp mooy waa ji sax nga indi sa page bi dafa ne jëlee nañ ci Buxaari toxal nañ ci Buxaari la wax toxal nañ ci Buxaari ak ñu ngi nettali ci Buxaari bokkul ni Buxaari wax na nangam léegi indil ma ci Buxaari ci boppam moom ci boppam ci ay téeréem mboolee bi téere même bu nekkul saxil Buxaari ci téere yi Buxaari fuñ fay fekk Buxaari mu ne reetaan bi lu muy firi mooy yërmande indil ma loolu loola benn la laaj naa la ko boobu léegi mais mënoo ma ko indil ñaareel bi ma laaj la yow bu fekkee doo saxal reetaan bi yow noo ko tawile yow reetaan bi lan la léegi reetaan bi noo ko tawile gis nga jàpp naa ne ki dirigé débat bi moo jubul nekkoon dana wax Alpha mii mu indi page bi ma koy laaj moom nee na Ibnu Hajar nee na loolu yi Buxaari yi di wax loolu yi ñu wax ne Buxaari yi moo ko wax amul ñu ne ko indil page mu dem Google indi fa page boo xam ne amul bopp amul genn amul ndey amul bàyyi léegi ñu ne ko indil page ba ca téere ba comme na ma def moom page ba mu wax ne fa la affaire ba nekk man dem naa ba ca téere ba yenu page ba indi gis ngeen ko wala gisu leen ko page bi li muy wax xasawu fa yaa ngi dégg léegi moom ba léegi mi ngi taxaw naan wax ma fu ko Buxaari yi waxee ndax dafa mas a gis Buxaari yi di firi ndax Buxaari yi dafa firi hadis bi ci téereem bi Buxaari dafa nettali hadis bi jàll waaye Xataabi moo wax ne Buxaari yi tawil na ad-dahik ci ar-rahma moom al-Xataabi mu tawil ko ci ar-rida Ibnu Hajar ci page bii ma leen dugal nii muy beneen page ci beneen place ci septième xaaj bi ci page bi di 147 Ibnu Hajar wax fi lii may wax nii mu ne ci hadis bi yonent bi naan dahika allahu al-laylata aw ajiba min fi'alikuma loolu Ibnu Hajar wax ne wa nisbatu dahiki wa taajjubi ila allahi majaziyatun wal muraadu bihima ar-rida bi saniihima gis nga nee na melokaanu yéemu wala parce que yàlla lu ko mën a yéem ba muy yéemu melokaanu ree yàlla lu ko mën a cuqutaan ba muy ree melokaanu yéemu loolu liñ ci jublu ci hadis bi mooy ar-rida Ibnu Hajar moo wax loolu te moom nee na woon nag Ibnu Hajar moo ëpp i'tina donte moom mënu ko wax i'tina lay wax i'tina la ñuy wax nee na Ibnu Hajar moo ëpp i'tina ci saxiixul Buxaari yi léegi Ibnu Hajar lii la wax xool leen li ma xonkal ni waay gars yi xool leen lii ma xonkal nii saa waa ji takk ay bëtam fasu ko yéenee xool fasu ko yéenee gis léegi li mu bëgg mooy point bii nii buñ ko weesu ndax buñ ko weesoo mu torox te léegi point bi kenn du ko ci indil misaal léegi question bi ma koy posé su fekkee daxik kenn du ko tawil ndax loolu ci daxik rek lañ koy yemale mais yeneen yi mbaa dinañ leen tawil ñoom dama jàppale tontu ma indil ma page bi muy waxe ne Ibnu Hajar dafa weddi loolu page bi xanaa nekkul ci téere yi yenul page bi nga indi ko tekk fii ñëpp seetaan ko ñu xam ne yow mii kat li nga doon wax dëgg la parce que bu dul loolu comme neex na Alpha waxul dëgg parce que man loolu laa jàpp pour man waxoo dëgg parce que li nga wax indi woo benn firnde indi woo benn téere Google nga dem Google nga xam ne lu waay am sànni fa nga dem ca Google ca mboob ba mu neex la indi juug fii indil ma page buy wax lu leer nañ ci masala bi jàpp naa ne gis nga kii firi kii dirigé débat bi wallahi alazim day tappale parce que point bi moom leer na naññ parce que moom indiwul benn borom xam-xam boo xam ne wax na fi lenn lu leer yow mi koy firee ree nga xam ne yow mi ne yàlla day ree indil ma ab sanat boo xam ne dañ naan diw ko wax mu jële ko ci diw ñu ne yàlla day ree te ree jooju kenn du ko tawil indil ma sanat buy wax kenn du ko tawil beneen bi ci des mooy yow li nga doon weddi nga ne Ibnu Hajar nee na loolu Buxaari waxu ko loolu ana sanat ba yow waxuma la sanat bi sax page amul sax te yow li nga wax yaa ko wax say waxi bopp la waa léegi Alpha sos baaxul xam nga man booba léegi maa ngi lay dugalal ay page li may wax damay dem ca téere ba mu nekk ma foto ko xonkal ko jox la yow li ngay wax yow ba léegi indeegoo fi tous léegi nag bu fekkee débat bi nii lay demee du dox parce que moom question yii muy laaj nii leer na ba pare te question yi may laaj du ko toon te kii diriger débat bi nanguwul débat bi dox bu soñoon ci daxik bi lañuy kii parce que moom xam na ne demul amul lay li mu waxoon ci Ibnu Hajar weddi na ko li Ibnu Hajar weddi ana fu ko Ibnu Hajar wedde est ce que moom warul la taxaw moom kii diriger débat bi taxaw ne Alpha Khalifa dafa wax ne Ibnu Hajar nee na Xataabi nee na Buxaari dafa tawil ad-dahik ci ar-rahma
moom mu wax ne Ibnu Hajar weddi na ko waaw est ce que waru koo laaj ne ko fan la ko Ibnu Hajar weddee loolu dama leen di laaj est ce que waru koo wax fan la ko Ibnu Hajar weddee mais Ibnu Hajar weddi na ko kese loolu bu doon loolu débat bi loolu du neexal débat balaa neex dañuy dox di continuer su ma la laajee nga indi soo ma laajee ma indi mais yow page bi ñu lay laaj ba léegi yow nangu woo cee wax. sa waay dama ne la ci reetaan lañ nekk ba léegi duggaguñu ci bët duggaguñu ci kanamu yàlla duggaguñu ci loolu de reetaan yow bi nga ne reetaan boobu dañ koy tawil ne firiwul reetaan yërmande lay firi ak ngërëm loolu laa la wax indi ma ko tegtal ci yonente bi ak ci saxaaba yi nee nga gisoo ko ci saxaaba yi nee na gisoo ko ci taabi ni loolu leen léegi foofu lañu nekk ba tey léegi yow reetaan noo ko firee yërmande nga ko firee ak lan ak ngërëm noonu nga ko firee wala firee woo ko noonu léegi loolu tontu ma ci loolu. waaw damay récapituler rek ñu daal di jàll ci beneen mbir suñu paree audio bii nii di ñëw Khalifa nga Alpha nga la nga yor ci waxtu daxik Khalifa ndax question yi laaj nañ ko laajati ko naam question bi ngay laaj Alpha ne ko mu indi page u Bukhari boo xam ne dafa nekk ci boo xam ne da koy photocopie indil la ko wala photo la ko ci page bi indil la ko Alpha tontu na nee na moom maktaba shamila la yor ok da nga naan question tontu boobu doyu la loolu loo neexee nga taw fa loolu doyu ma moom laaj na lay question yoo xam ne laaj na la ko répété naa la ko pour nga tontu ci question yooyu xalaas fekkee ma ngeen tontu question yi ngeen tontu ci question yi point par point ngeen indi la ngeen yor ci sifat daxeek ñu jàll ci beneen parce que bu ñu nekk fii nag di tourner ci même di répéter la même chose ma répété Alpha mbokk mi ngi lay laaj nga indi page u Bukhari nga foto ko indi ko est-ce que mën ngaa jël sa micro nga tontu ci loolu ñu ne loolu mooy tontu ba su ko defee ñu jàll ci yeneen question yi nga ko laaj mu tontu ci loolu yem ca ngeen doog a jàll ci yeneen sifa yi ngeen bëgg a jàll parce que man xam nga man kuy dirige kuy tappale koo xam ne est-ce que loolu page li mu indi loolu ab page la loolu dafa yomb bu ma neexoon man ma bind benn affaire ci sama ordinateur photo ko envoyé ko man gis nga lii ma indi loolu mooy page nga xam ne da ngay xam fa bopp ba commencé ba fi mu yem ci tànk yi ñu xam ne lii mooy ab page mais li mu indi page la yëpp mas ngeen page boo xam ñaari ligne la am loolu wallahi maa ngi waat ne lii mu bind nii page bi mu dugal nii du daggewu ko ci Fathul Bari yi daggewu ko fa parce que bu ko fa jëlee woon numéro page bi kenn du ne di ci def juz u nangam numéro nangam daal di ko cay bind xanaa xamoo fa mu dem ba gis loola man dem naa fa gis loola waaye dama caa yemul ba ma demee foofa gis loola damaa dem ubbi téere ba li muy wax amu ca moom page bi mu wax ne mi ngi fi léegi lan mooy seen xalaat ci numéro page bi mu joxe man ma dem ca téere ba jël numéro page boobee indi ko dugal ko ci groupe bi te la muy wax nekku ca loolu nu ngeen ko gisee loolu du ngeen ci wax nga naan lim la laaj kii daal yow yaa gën a dëngu sart. ma laaj nan ngay firee yow léegi daxij ginnaaw bi nga xam ne yow loolu nga firee daxij ne daxij firiwul loolu léegi yow noo firee daxij maanaam reetaan bi yow da nga ne mooy lan yërmande da nga d'accord rek xattaa bi lu mu wax wala déet loolu laa lay laaj yow da nga d'accord ñu ne reetaan bi mooy yërmande ak ngërëm yow loolu nga wax wala déet léegi nee nga dañuy tawil reetaan ndax loolu lu nit di saf la te lépp lu nit di saf duñ ko saxalal yàlla léegi ok léegi dama lay laaj léegi li ma lay laaj mooy léegi noo ko tawilee yow parce que nee nga loolu yëfu bindeef la léegi yow noo ko tawilee. gis nga kii day fo gis nga fi mu toll nii wallahi kii jaahil majhul gi ma koy wooyee ngeen naan débat bi la bu leen ko wax loolu mais kii mooy al jaahilul majhul day fo fi mu toll nii bëggul ñu avancer mi ngi naan noo ko firee noo ko lii kii xam nga bul ma wax waxi ko ay cokkeeram dikkul xam nga lan laa bëgg dama ne la man ni ko Bukhari firee ak alxataabi ak Ibn Hajar ni ñu ko tawile wax ne mooy réegi li muy tekki mooy yàlla yërëm na yërëm ne ndax dañ koo taadiyaal ci ilaa mais kenn taadiyaalu ko ci min loolu dafa leer wuduha shamsi loolu nga naan noo koy firee loolu koy wax naa ko ba pare gis nga fi mu toll nii amatoo fenn foo taxaw car yi nga yëgoon yëpp fàq naa leen yow li sa dalil bi gënoon a rëy mooy loolu yi nga fekk ci Google sëñ Google naan loolu Ibnu Hajar weddi na ko waaye maa ngi la doon xaar ba bisu tey ma ne la indil ma page bi wóoroon na ma ne page bi doo ko indi moom léegi nangu wootoo wax ci page bi xaaral ma wàcceewaat page bi laaj leen lii page la wala du page bu leen rey temps bi na débat bi dox na débat bi continuer
fi mu toll nii temps bi yéen a ngi koy rey ci point boo xam ne moom nangootu la avancé amul ay lay nangootu la avancé liñ koy laaj nangu cee tontu mbokk yi gis ngeen lii gis ngeen page bi ma wàcceewaat mooy li Alpha dugal xool page bee ko gudd xoolal page bi lu mu de sax li Hafiz ibn Hajar rahimahullahu taala qaal def jurra ay alxataabi wa qaala abu abdullah maanaam bahik huna arrahma qultu ay ibnu Hajar walam ara zalika fi nusaxi allati waqaat lana min albuxaari daan ne intaha daan ne min fathil baari daan ne lii ma nga jóge ca fathul baari wallahi alazim Alpha waxul dëgg affaire bi nekkul ci ashamila lii googul la nekk xool soo weddee li ma lay wax demal googul nga tàppee kullu shay'in halikun illa wajhahu daal di laajte nu ko Buxaari firee gis nga boo ko tàppee mu indi la wax ji boo ko tàppee wax ji dana feeñ googul la nekk sëñ bi yow dong gis nga googul tool la boo xam ne ñëpp a fay bayee yaa ngi dégg say sëriñ fa gën a bari waaye ñëpp a fay bayee mais lii moom doo ma indil page bi mas ngeen a gis page boo xam ne benn ligne la te ligne bu njëkk bi sax matul beneen ligne bi mi ngi nii benn bi courte ligne la benn bi ket waaye yéen waaye ma ne mbokk yi lay déglu Alpha am nañ xel de xam nañ ne da ngay tappale léegi yow gis nga Google du njàng gis nga Google da nga fa jël ay référence mais boo fa jël ay référence da ngay dem ca téere ba nga taxqiq léegi man du ma bàyyi noonu danaa dugal page numéro page bi la joxe 638 dugaloon naa ko gaa yi fàtte ko dama koy dugalaat 638 ji dama koy dugalaat su ko defee gaa yi xam ne Alpha day tappale mooy gis nga yow turu xëy yoona sax yaa ko daa ko tappale turu xëy yoona géey yaa ko daa ko tappale parce que yow lii page la yow Alpha yow da ngay tàng xol waaye lii page la page boo xam ne ñaari ligne la page boo xam ne ci téere la day wax ba pare daan ne la intaha daan ne min fathil baari 632 juzu samin ab téere ab page dana bind noonu li waykat bi doon wax ne tex maree waaye gis nga lii ku ci réewul da ngaa amul bañ ku ci réewul da ngaa amul bañ gi tappale wa rahmatullah daf ma laaj tegtal indil naa ko tegtal delloo naa ko ci numéro delloo naa ko ci safa yaakaar naa gis ngeen ko loolu leer na nañ ñi léegi man li ma ko wax dafa leer moom nee na Ibnu Hajar nee na moom dafa tuxal démb depuis barki démb mu ne Buxaari ci boppam moom moo wax loolu moom moo tawil ne reetaanu yàlla namuñu ci reetaan yërmande lañ ko namm léegi nee naa ko jëmmi waxu Buxaari bi indil ma ko jëmmi waxu Buxaari bi nee naa ko indil ma ko ba tey mënu koo indi foo xam ne da koy fekk ci téere Buxaari wax loolu bu leer loolu maa ngi ko ciy topp indil ma ko ba koy balaa mu naan ma Ibnu Hajar kay nee na wala keneen na ma indil jëmmi waxu Buxaari bi gis nga Ibnu Hajar lu mu wax dafa leer alxaafis dafa ne loolu gisuma ko ci benn nusxa ci nusxu Buxaari yi comme day dëggal waxu Ibnu Hajar lu mu wax nii nee na loolu gisuma ko ci benn nusxa léegi moom kay bu fekkente dafa weddi Ibnu Hajar weddi ni lii ma toxal amul léegi moom na ma wax rek Buxaari na ma indil ci téere Buxaari fu ñuy fekk lafzu Buxaari waxu Buxaari fu mu waxee mu ne reetaan bi yërmande lañ koy firi wala ngërëm loolu yaakaar naa tontooguma ci léegi nag nee na lépp loo xam ne dañ koy saf duñ ko saxalal yàlla laaj naa ko ndax wax dañ koy saf wala déet ba léegi tontooguma ci léegi nag tontu yooyu man dama bëgg mu tontu ma léegi moom leer na moom nee na saxaaba yi amu ko xamul ci saxaaba yi ku ko wax yonente bi tamit waxu ko comme loolu day firi ni saxaaba yi reetaan ñoom reetaan bi la mooy asl bi jëmmi reetaan saxaaba yi loolu lañ saxal comme loolu leer na comme yaakaar naa foofu dafa leer léegi nag soo leen ma mayee nag fekkee mën na ma indil ko ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom reetaan la ñu saxal te taawiluñu waxuñu moom mooy yërmande waxuñu mooy dara. wallaay xamoon naa ne bu jàpp yàggee gawar feeñ moom nee na dama koo laaj page nee na mu fotool ma benn page jox ma juz uba jox ma numéro page ba léegi jox na ma juz ubi dem naa ca juz uba dem naa ca numéro ba li muy wax nekku ca wala da leen a doyul xaar leen ma dugalaat juz ubi dugalaat numéro bi léegi damay dugalaat juz ubi dugalaat numéro bi léegi moom est-ce que warut a dem indiwaat beneen page moom dafa ne ma demal ci page 232 xaw ma ci al juz u samin man dem naa ci al juz u samin foto naa page 232 moom lim doon wax ak la nekk ca page ba da guy ga la Dakar ga la page ba guy ga lay wax moom li muy wax waxi Dakar ga la bokkuñu léegi loolu yéen ñëpp ci teg seen bët tegoon ngeen ci seen bët da ngeen ci tegaat seen bët ndax dama koy répété waat juz bi dama koy photo dugalaat ko fii page bi mu joxe dama koy photo waat dugalaat ko fii yéen waa majmuwa bi bu ngeen paree liir leen page bi mu joxe ndax da ngeen ci fekk lim wax wala déet gis nga bu page bi mu joxe bu ngeen ci fekkee lim wax dootuma utiliser WhatsApp
danaa sànni sama téléphone bàyyi WhatsApp wahabi laa gën a bañ ci àdduna bi danaa nekk wahabi passe boobu yi mu joxe danaa ko wàccee su liir leen ko bu ngeen ko ci fekkee ne leen mi ngi nii su ngeen ne maa mi ngi nii tey bis naka tey laay nekk wahabi léegi nag moom page bi su fekkee dugal naa ko su fekkee li muy wax nekkul ci page bi mbaa dana nekk suuf yi léegi maa ngi dugalaat page bi ak jus bi bu jaab yàggee